Assalamu alaykum internet yu sen media tv yi ñoy leen di jaajeufal te di leen wax gene way di abonner ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu leen koy faté de leen koy aimer bu baakha baakha baax jeune arrière gauche bi nga xamanteni moy malik job tem nekkon ci ay say grand louga mom nak signé na ci club ndar bi nga xamanteni moy linguer gaay tek na loxo ci jeune joueur bi nga xamanteni arrière gauche la nek ndana nek malik job comme nima len ko waxe tam nekkon ci ay say grand louga wa ndar geej mu nek wa linguer de saint louis signé nan ko boudé gaay mille terrain bu tottenham bi nga xamanteni si moy pape matar sar gaay gis ngeen ko joueur incontournable la ci dispositif bu entraîneur bi nga xamanteni si moy poste ko gulu ñom nak actuellement ci premier league anglaise bi ñogi def ay jaloore parce que fim toll ni gaay tottenham mo nek ci bob bi am 20 points mu nek lu reuy lo xamanteni si pape matar sar ak ñoñam def nan ko fofu ci premier league ba pape matar sar nak gaay neena fim toll ni néna li nga xamanteni si moy rêve am li nga xamanteni si moy bëgg bëggam moy gagner bép titre bo xamanteni si mom mëna ko jël ci carrière am néna muy Ligue des Champions muy Premier League muy Coupe du Monde ak benen Coupe d'Afrique mom néna fim toll ni loolu lay rêvé néna nak budé kan bi mom déjà amna ben néna nak bëggul yam ci ben bëgg nako gagner wat mu nekk lo xamanteni si lu reuy la gaay Pape Matar Sarr tek ci dal ni mom Ballon d'Or africain bi daf ko bëgg wala gaay ñu jeu athlétique ñom ñoo bind information bob mu nekk gaay Pape Matar Sarr bo xamanteni si bu ambitieux la comme ni ngeen ko xamé gaay néna lepp luy trophée nekk ci kanamam muy trophée collectif Agus tamit trophée individuel mom Pape Matar Sarr bëgg na ko gagner ñu ko koy ñaanal lu mëna nekk la wala xalé la avenir football mo ngi ci kanamam mom gaynde Sénégal gi mom nak Pape Matar Sarr clubam bi championnat bi tambalé ba légui déggul muñal kèn dooru len xamanteni ci jouer nañ ko 6 victoires lañ ci am daadi am 2 matchs nul comme ni ngeen koy gisé ni fim toll ni gaay Pape Matar Sarr ak Tottenham ak sen entraîneur bu Poste Gulu ñoo ngi ci yoon bu baax bi boudé gaay dembu catalan yi ñom xam nga dañu démon fekk Granada ñu tembo def match nul 2 buts partout sen jeune joueur bi nga xamanteni si moy Lamine Yamal gaay xam ngeen demb dafa gëna dugg ci soir parce que demb bi nga xamanteni si duggal nako dafa tax mu daadi nek ki nga xamanteni si mo gëna tout lay at duggal bi ci histoire Liga bi fof ci Espagne mu nek lo xamanteni si lu reuy la Lamine Yamal bobu nak gaay demb ci match bi dan ko laal wala dafa jël coup dafa blessé nonou la guenné ci 76e minute bi Lamine Yamal gaay nenañ dinañ def examen wala examen moy xol tank bi lan mo ci nek pour mëna xam ban blessure mom moko dal xam ngeen gaay ci bir match bobu Barça tamit ñak na ci benen joueur muy défenseur bi nga xamanteni si moy le français muy Jules Koundé sama trondo mom bu tamit demb dafa blessé dal di cédé place am fim toll ni nak gaay classement Liga Espagnole bi mi ngi ni Real Madrid mo sané gum Caravas dal di am 24 points deuxième bi xelona la 22 points la am Barça mo nek ci 3ème place bi am 21 points Atlético de Madrid gaay mo nek ci 4ème place bi daadi am 19 points li gaay mom mo nek fi mbir yu toll ni classement Liga Espagnole bi boudé Paris Saint-Germain demb dafa door Stade Rennais 3-1 sen entraîneur bi nga xamanteni si mom modi Luis Enrique néna mom fim toll ni mentalité bi nga xam mom la bëgg tek faf ci Paris Saint-Germain mom la bëgg samp ci joueur yi moy 11 joueur yep done ay défenseur 11 joueur yep done ay attaquant wala néna lool la bëgg bu féké adversaire bi mo yor bal bi 11 joueur yep ay défenseur lañuy done bundé attaqué nak ñom 11 joueur yep ay attaquant lañuy done néna mom système bobu mom la bëgg tek fof ci Paris Saint-Germain néna mi ngi koy liggéey té gëm na ni dina ko réussir budé Kylian Mbappé bi nga xamanteni si mom lu tollo 4 match ngi ni muy 4 match yi nga xam mom la Paris mujjé football Mbappé dugalul deful passe décisive entraîneur bi muy Luis Enrique waxna ci néna Kylian Mbappé dugulul mais Kylian Mbappé mi ngi ci très haut niveau ci début de saison bi ni wala ci tambali saison bi Kylian Mbappé mi ngi ci très haut niveau bi mom entraîneur bi nga xamanteni si moy Luis Enrique lol la wax ci joram bi nga xamanteni si moy Kylian Mbappé gaay Mourinho muy entraîneur bu AS Roma mom néna gëm na ni dana dem Arabie Saoudite wala néna mom gëm na ni dina dem Arabie Saoudite don fa entraîneur mom nak Arabie Saoudite muy Al Hilal bu Kaldi Koulibaly proposé won nan ko som bo xamanteni si bu bari la comme salaire mais gaay mom Mourinho dafa rejeté won offre bobu dal ni kaddom daf ko jitu ci AS Roma wala parce que daf leena wax ni da fay tok ba saison bi jeex mais nak mom néna fim toll ni gëm na ni at yi nga xamanteni si ci lañ jëm mom dana dem ci Arabie Saoudite dat fay don entraîneur mom Jose Mourinho boudé Arteta bi nga xamanteni si mok équipe bam muy Arsenal demb dañu patal
Manchester City dat koy door 1-0. Wala gay Haaland faté won nako gay Haaland gejna lak tiaxi dé gay Haaland gejna dougal wala sibor bi xawma jamono yi luka dal mais gay Haaland dafa melni ko xamanteni ci dafa djel pause parce que gay Haaland gejna yeurkay dem gay ci match bobu muy digënté Arsenal ak City ben bi mo ci am brésilien bi nga xam moy Martinelli moko dougal Martinelli nak gay entraîneur muy Mikel Arteta néna Martinelli dafa def effort bo xamanteni ci bu reuy la pour mëna jouer ci match bi comme niko ñepp xamé kenn jappul won ni dina football ndax dafa amone gañu ñi xamanteni ci ñoy médecin yi sax ñom seen xel dalul won trop ci li Martinelli bok ci match bi mais finalement gis ngeen li ci top li dal day woné ni engagement lu am solo la té li ni aussi tamit da fay refléter image ñun équipe bi nga xamanteni ci mom lañ amé té nak signal la bo xamanteni ci bu fort la parce que Martinelli dafa def effort woné ni carrément mom Arsenal mom mo nek ci xol bi médecin yi titone nañu mais finalement jouer na ba dougal na may ndam ñi nga xamanteni ci ñoy Arsenal mom Mikel Arteta muni lolu lu reuy la parce que Martinelli dafa def effort bo xamanteni ci ñom Arsenal ñu ngi koy rafetlu bu baaxa baax budé attaquant bu Napoli bi nga xamanteni ci moy Victor Osimhen nak gaay mercato yi nga xamanteni ci lañ jëm mën na joggé ci Napoli wala parce que badina ay club yu ko bëgg Victor Osimhen nak gaay nenañ actuellement Napoli ñi ngi chamber ay attaquant yo xamanteni ci bu féké Victor Osimhen dem na ñom ñu jënd leen pour ñu daal di ñëw remplacer joueur international nigérien bi wala attaquant yo yi nga xamanteni ci gaay Napoli ñi ngi chamber seen bir bokku na ci Gabriel Jesus ba nga xamanteni ci ma nga ci Arsenal japp na ni dossier bu saf sap lay doon pour wa Napoli budé bëgg nañ ko Alvaro Morata bokku na ci tamit ci attaquant yi nga xamanteni ci Napoli mi ngi chamber seen bir ak Jonathan David wala ñetti attaquant yi gaay yi Napoli ñi ngi leen di bayyi xel pour bu féké Osimhen dem na ñu wut ci kenn mu daali ñew fofu ca Italie fofu ca Napoli daali koy remplacer budé mi la terrain bu Real de Madrid bi nga xamanteni ci moy Jude Bellingham mom nak international anglais bi néna mom lim nek di def ni actuellement ca Real de Madrid muy début de saison bo xamanteni ci bu reuy la mom néna yaakarul won ni mbiri dina démé ni néna yaakaruko won néna nak mom japon na ni bu ñewé ci Real de Madrid dina imposé wu parce que bëgg bëggam la mais yaakarul won ni mbiri en tout cas dina ñew ba tollu fi muy duggal ay but di def ay performance yu reuy comme ni muy def ni mom néna li surprise la ci mom daf ko bett mom nday mbiligi mu nek Jude Bellingham nena nak fans yi muy supporter yi mom mënu len remercier nena parce que ñom ñoko fital ñom ñoko dolel accueillir ko may ko dolé fep fum génn ñukay won tiofel bi nga xamanteni ci am nañ ko ci mom nena vraiment Real de Madrid famem la mom Jude Bellingham mom international anglais bi lool la wax ci clubam bi nga xamanteni ci mom modi Real de Madrid budé Xabi Alonso bi nga xamanteni ci ma nga fofu ci Allemagne nek entraîneur ci club bi nga xam moy Bayern Leverkusen mom nak mi ngi def ay jaloré bi saison bi tambalé ba légui 7 match le jouer ak club moy Bayern Leverkusen 6 victoires la ci am ben match nul ba ni gaay Bayern Leverkusen amagul défaite dégogul muñal 23 buts lañu duggal ñom Xabi Alonso encaissé lu tollok 6 buts actuellement ñom ñoy premier actuellement ñom ño nek ci bop classement bu Bundesliga bi comme ni ngeen koy gisé ni 19 points lañu am ñom Bayern Leverkusen comme ni ngeen koy gisé ño nek ci première place bi 2e bi Stuttgart la 18 points 3e bi Bayern de Munich 17 points 4e bi gaay Dortmund mom mo fa nek daali am 17 points li gaay mom mo nek classement bu Bundesliga bi ñi xamanteni ci ñom ñoy Bayern Leverkusen mu nek club Xabi Alonso ñom actuellement ño nek ci première place bi budé désert bi mom néna da fay féliciter wa clubam muy wa Brighton néna dirigeant yi daf leen di sante di leen gërem mom désert bi mo wax lool parce que néna indil nan ko ñaari grand joueur néna kenn ki Baleba la néna kenn ki Adin Gra la néna limuy wax ni lumu gëm la néna ñi ay joueur lañ yo xamanteni ci ay ndaanan lañu néna loolu mo motax muy sante wa club bi néna Igor Rus tamit mom tamit ndaanan la mom Rus tamit day woné bopam mom Dezer bi mo wax loolu gërem wa clubam ndax joueur yo nga xamanteni ci indil nan koko mu lim len muy Baleba Adin Gra ak Igor bi nga xamanteni ci néna ndaanan la gaay seen media tv la woy len di abonné di aimé bu len nexew tamit ngén di partager.